رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل سهر زيد ربه وفي سفر. xam naa dañu ci barkeelu rek waaye moom wax ji ay cant dong lay du mën a doon cant ay cant rek la mën a doon cant gi nag mooy sunu conférence yi nga xam ne tey sëñ Sam Bousso ak sëriñ Gueye mii nga xam ne moo doon waxtaan ak yéen tey li ñu fi wax démb barki démb dama ne conférence bi fii Fallou Bousso def dama ne woon boobu de jël raay bi daal conférence ba neex na lool la mu wax it am na solo lool waaye bu tey bii nag moom dafa bariwul lu muy am ndax ñun lu gën a bari danañuy waxtaan ci diine ji ci fiq ci nangam waaye nag waxtaan ci li ñu bokk muy réew moom ak réew bi fi mu toll nit ñi xam ko loolu dafa am solo ndax dëkk ci am réew ab kuréel bu tuuti téye réew ma nga xam ne ñoo koy téye ñoom képp ñoo xam fu mu jëm waaye waa réew mi topp seen gannaaw moom xamuñ fu ñu jëm loolu moo xew ci suñu réew ñun ab kuréel bu tuuti rek boo xam ne ñun xamuñu leen sax lu bari noonu ñoo téye réew mi téye alal ji téye lépp mu nekk seen loxo nun ñëpp nu bokk topp ci seen gannaaw te xamuñ sax fu nu jëme li ñuy doxal duñ ko xam duñ nu ko leeral dara leeru ci ñun ndax lii sëñ Issa wax sànq sëñ Sam wax ko man de bi ma koy déglu léegi damaa xaw a tiit nekk ñun demoonu demaguñu fenn xam nga ne réew moo xam ne dañ naan ku am 70 000 francs am nga xaalis 70 000 ñu ne ko am daal yow bokk nga ci borom barke ay waaj 70 000 seet leen ko par bis bu ko nit doon seet par bis bu ne ñaata nan la ci mën a dundee loolu ñu ne loolu mooy borom barke ci suñu réew mi te kat noo ngi gis ñu yor ay milliards ba xamatuñ fu ñu koy def ba di ko yóbbu bitim réew di ko denc te fii lañ ko jëlee ñooñu ñan la lu ñu defal réew mi ba mu jar ñoom ñu am li loolu ñu am nga xam ne kenn ci ñoom rek la mu denc mën nga seet million sénégalais mënuñ ko am million ci ay sénégalais moom kenn denc na loo xam ne ñoom ñëpp mënuñ ko am te kenn xamul fan la jëlee loolu waaw loolu te nun li ñuy jëlee ci nun lañ koy jëlee noo ko moom suñu alal la te nit ñi sax gëmaguñ loolu nit ñi fi ne da ñàkk xam nga dafa metti ndax dañoo dem ba mel ni borom réew mi la ñuy wax te loolu day am ñoo xam ne dañ koy xaw a gëm mel ni ñoo ko moom ñoo moom réew mi ñoo moom suuf si ñoo moom ndox bi ñoo moom pétrole bi ñoo moom lépp nga xay daal ñun daal dañ ñuy dimbale rek luñ ci am daal dañ ñu ko sarax mbaa nu dimbal intervention rek fexe ba ñu dimbale la fexe ba aw xarit mu dimbale la ci li nga moom mënoo ci am te sompaluñ la ci loolu sëñ bi foofu leen toll kon lii conférence bi dafa am solo lool seen waxtaan tey wii bu am solo la war naa gën a tasaaroo nit ñi xam ko gis ko ndax it réew mi it li ko tee mu jëm kanam dañoo yeewul nit ñi maanaam dañoo fexe ba nit ñi xamuñu lu xew ñoom ñun ñu ngi defee ne réew mu neex la dañoo gëm yàlla rek dañoo gëm xam nga boo gëmee yàlla da ngay am tumaaninatul qalb sa xel day dal loo am mu doy la ak ndimbalante bi nekk ci biir réew mi itam ndimbalante bi moo tee ñàkk gi feeñ bu ndimbalante bi amutoon nga gis léegi li xew ci réew yi nit koo romb ci mbedd mi léegi mu faatu du ko rey xiif bu fekkoon ne bu añ jotee ku ne yaay añ ak sa bopp sa yoon ci keneen bu reer jotee noonu bu ndekki jotee noonu ku ko mënul doo añ doo reer ni tubaab yi def kon nga gis léegi suñu réew mi te mu metti lool ba ñëpp teg seen bët waaye dimbalante bi moo nëbbu li nga xamante ne moom la mooy ñàkk gi kon loolu conférence bi am na solo kon li ngeen di def nii seen daayira bi am na solo ndax
daayira bu jóg ndeysaan ngir fas yéene jàppale nit ñi dimbalante ak ñoom ci wàllu social te wàllu social dafa xaw a néew ci ñun suñu société dëgg la de danañ def social nii rek waaye nag dañoo dem ba social bi ñu doon def doyatu dañ ko war a yokk ndax nit ñi sonn nañ fi mu ne bu fekkente ne yaa ngi Tuubaa rek boo dikkee fekk xew yi macha allah tubaarkàlla ñam yi bari lool ñu di ko tur ci mbedd bi da nga naan fii de dara jeexu fi waaye cey boo doxee ci dëkk bi tuuti rek ba gëstu ci yenn quartier yi ba xool da nga xam ne dëkk bi am na ay métit yu doy waar sax ñoo xam ne bu xew yooyu amutoon duñ dund seen siwo lañu yor ànd ak seen doom dem ca xew wa lekk ba suur ndeysaan duy ca desit ya yóbbu bu doon toon loolu duñ dund xam ne loolu mooy seen dund fii Tuubaa loolu bari na fi te loolu nag dañ cee war a jëm nag waaye mënuñ cee jëm te xamuñu ko am na ñoo xam ne loolu fii ni boo leen ko waxoon dañ koy wetti dañ naan loolu mu amul Tuubaa kon loolu dafa laaj kilifa yi yéen ñi nga xam ne yéen suma bokk mbakki yi nga xam ne yéenay doon kilifa yi ëllëg ndok bi nga xamee ne yéen teel ngeen a xam loolu ba sos daayira bu mel nii kon yaakaar naa ne yéen du ngeen bokk ci ñi nga xam da ngeen umpule loolu da ngeen dem ba xam ko da ngeen dem fu ñàkk am fu nit ñi nekk loolu da ngeen ko war di wër dëkk bi na bokk seen liggéey ngeen di xool fi métit yi ne maanaam bu ngeen amut lu ngeen jox nit ñi it xam leen fi métit yi ne ba mën a wax kilifa yi nu ñuy def ba jàppale noonu ñuy def ba dimbale noonu tey yaa ngi gis rek fi mu tey Touba màggal gi ñëw na da ngay gis ñu ngi séddalee ay xéewal yu bare ndeysaan waaye xéewal yi ñi ko am lañ koy jox ñi ko am ba giijal ko ñoom lañ koy joxaat waaye ndeysaan ñi nga xam ne mënuñ ci jot ñoom yóbbuñ sax ne xéewal yàggoo te boo ne de ndimbal moom dañ ko war na yóbbu ca kaw aajo ña ko aajowoo foofu lañ ko war na yóbbu waaye loolu xam ngeen ne li am bokkut ak loolu kon ñu ngi leen di sant yéen itam bu baax a baax di leen encouragé itam ci seen xalaat bu rafet bii ngeen am di ko def ndax loolu itam bariwul ci dëkk bi lu néew la kon loolu itam na ngeen ci góorgóorlu bu baax te fexe itam mu gën a yaatu saa su nekk te it na ngeen fexe mu jëm ci wàllu gune surtout nag ci wàllu njàng am na ñu bari ndeysaan bëgg nañ seen doom yi jàng waaye xam ngeen ne njàng léegi dafa cher njàng léegi dootu boon njàngam alxuraan sax yombatut njàngam alxuraan mi ñu doon def gratuite sax yombatut tey ku bëgg sa doom njàng mu baax boo amee kenn ak ñaar ak ñett xam da nga xam ne njàng yombut ndax ñiy jàngale ka ca gën a moyen ñaari junni lay laaj wala ñetti junni te loolu dara waaye dana diis ci borom diis na ci seen borom ku ci am ñaari doom ak ñetti doom rek fii da ngay daal di gis xale yi seenam njàng du sori dañuy toog tuuti rek borom kër bi am na leneen lu ko soxal muy lekk ak naan waaye talatut nag di dindi li muy lekk ak naan di ko fayalee am njàng loolu moo tax ngeen gis dëkk bi emploi bi fi gën a am solo mooy dawal saret te loolu musiba la bomb la boo xam ne yàlla nañu ci yàlla musal bis bu sottee rek bu tàkkee ci dëkk bi yàlla nañu ci yàlla musal maanaam xale bu ndaw buy door a am fukki at fukki at ak benn te muy ay junni am na ku ci def rapport ku ñuy wax professeur Ndiaye def na ci benn rapport ci xale yi dawal sareet ci dëkk bi professeur la fii la nekk ci dëkk bi maanaam ñu xale yooyu nga xam ne fii ak fukki at ñu am ñaar fukki at ak nangam te duñu am benn qualification duñu xam lenn lu ñu xam mooy fab aw yat di dóor aw fas mbaam loolu lañu xam ñooñu boo ëllëgee fas boobu ñuy dóor ak mbaam mi buñ ko amutut ay fetal la ñuy wut wala yat di dóor nit ñi ndax foofu la seen mentalité toll jànguñu mu woog nee na commencé nañ ko mu woog te loolu mi ngi ci dëkk bi te loolu li koy def mooy xale bu toll ni fukki at ak benn yoros mbaam waxuma la risque yi ci nekk yëpp waaye kii mustaqbalam maanaam ëllëgam fu mu jëm fan la jëm te loolu lépp ay mbir la yoo xam ne yéen gannaaw yéen a ngi yëngu ci wàllu social yooyu da ngeen koy war di xool di ko seet bokk na ci liggéey bi li ci gën a am solo ci liggéey bi maanaam mustaqbalu nit ñi xale yu ndaw yi seen mustaqbal seen ëllëg fu ñu jëm loolu dafa bokk ci seen liggéey yéen ngeen war di ko bàyyi xel di ko seet kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm sant nañ bu baax a baax ndax conférence yi day liñ ci bëggoon am nañ
ndax lii daal mooy waxtaanu xam-xam du mbooloo muy yëngutu di soow lii ñu def ci dal tey jii noo ngi toog nii waaye nag ay junni nit a ngi ñuy seetaan buñ noppee itam ñëpp dana tasaaroo ci àdduna si ñëpp gis ko kon sëñ Sam ñi ngi leen di sant ak professeur Guèye mii moom it dañ koy gën a sant particulièrement liggéey bi muy def fii ci Daaray Kaamil fii liggéey bu am solo ci ay initiative yu am solo lay ànd ak ñun di ko def ci daara ci kon moom itam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm asalaamaaleykum di sant presse bi ñu ngi leen di gërëm bu baax ñoom itam ndax kat bu doon toon ak ñoom waaw Xadimiya ak Touba Vision ak yeneen télévision yi fi nekk yëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل سهر زيد ربه وفي سفر